bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala ala sayyidina muhammadin wa sallama taslima alhamdulillahi alladhi allama al-insana ma lam ya'lam thumma salatu wa salamu ala nabiyyihi safiyihi al-alam wa ala alihi wa sahbihi ma uhmila fawqa al-alwahi wal awraq al-qalam wa ba'd. sidna tey dañuy jël tuuti ci silk bi rek ci wolof baaxee ko ñëpp ci wàllu dayoo ak kiimaanug sunu borom ci ni muy bindee lu ko soob di ko jox dayoo bu ko soob. dafa am ku ñuy wax ak siddu kiya koo xamante ni bi dañoo wax ni silk bi dafa wax ni moom liggéeyal na maanaam 4 téeméeri kilifa te jàng na itam 4 junni hadis waaye benn rek ci jël dal di ko jëfandikoo boo xamante ni bi ci lay amee li mu bëgg ci lay poussé ci lay tiré dal ci benn boobu rek ci lay ñana ci la fekk xam-xam yi ñi jiitu ñëpp yonent yi jiitu yëpp ak ñi mujj ñu baax ñi jiitu ñëpp ak ñu mujj. waaye silk bi wax ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa am kenn ku mos a wax ci saaba yi ni ko sa àdduna li nga ciy jëfee da ngay xool li nga ci man si sa maqama toll nga jëfe ko te al axira itam nga koy waajal. waaw noo koy waajale mooy li nga xamante ni bi dundoon nga ko ba mu jàll moo xam amoon na ay njuumte moo xam amul woon ay njuumte waaye dina di sa ci sa dund nga fexe ba di ci liggéeyal sa àllaaxira dal te yàlla rek tax bu ko defee di liggéey itam ci muñ yi nga xamante ni bii ñaare suñu borom daf ko gërëmul ba ci tëkku nit ñi sawara nen itam nga koy muñ. alayhi salaatu wasalaam yonent bi moo ko dénkoon kenn ci saaba yi ci ndaw ñi waxambaane yi ni ko loolu boo ci nekkee doo soxla xam laa xaajata laka bil ilmil kasiir bu fekkente ne yaa ngi jëfe loolu moom dootoo soxla woo xam-xam bu bari waaye mu ni sunu borom ci xarañam ci màggaayam ak bi mu bindee arash ak dayoo bi mu ko jox ci ay waxam laa ilaha illa huwa rabbul arshil azim. waaw bi mu bindee arash ba malaayika yi defe ne arash moom lu ko mën a ëpp mun ka am suñu borom dafa bind nag dafa créé benn créature boo xam ni juróom-ñaari yoon mbaa junni yoon la ëpp aras. waaw te créature buy dund la nga xamante ne ba aras dafay muslu ci moom ngir ragal ko ngir ni mu réyee ñu wax ne créature boobu dafa am 6000 juróom-benni junni kanam te kanam gu ci nekk créature boobu kanam gu ci nekk maanaam toll na ni sunu asamaan si nu tiim nga xamante ne bii maanaam ëpp na aras 4000 fois 4000 fois ëpp na ko aras. nga xam ne aras day musul ci moom daf ko ragal. maanaam li ñu ciy jàngale mooy suñu borom maanaam rëy lu daal defe ne toll nga neen. waaw ak daraja ju la yàlla mën a jox fekk na ni mu bind ku la ëpp daraja daal loolu lañ ci jublu. waaw maanaam loolu lañ ci jublu nga xamante ne bii malaayika yi yëpp yi nga xamante ne bii ñoo nekk aras yëpp bu créature boobu bu génnee malaayika yi yëpp koy sàbbal di yéemu daal. waaw suñu borom wax ne nag bii bis moom waaw beneen créature boo xamante ne bii créature boobu nga xamante ne bii nag defee woon na ni moom moo ëpp ci li yàlla bind teg suñu borom nag bindaat beneen créature boo xam ne moom mi ñu defe noonu moo ëpp lépp lu yàlla bind fekk nag benn créature benn malaaka buy nelaw mu jaar ci bakkan yi ba génn ci gémmiñ gi te yeewuwul te yeewuwul léegi nag bi mu yeewoo nag bi malaaka mi yeewoo nga xam ne malaaka moomu lam-lamu la tudd lam-lamu waaye bi mu yeewoo nag mu ni suñu borom kon man xanaa li nga bind lépp maa ci ëpp ndem man ki defoon noonu moo ëpp ci say créature ci li nga bind jaar na ci bi may nelaw jaar na ci sama bakkan ba génn ci sama gémmiñ te yeewu ma xanaa lépp loo bind kon maa ci ëpp waaye moom it suñu borom kii ko nattu ko ni ko rek dafa bëgg mu tooyal boppam te watu daal mu ne ko man ban géej laa mën a tooyal sama bopp ba mën a watoo géej mu yebal ko ci nag benn géej boo xamante ne bii bi mu saa gédda ne alhamdulilah ndem gis naa géej gi moo mën a tooyal sama bopp bi yow waaye daf ko as benn yoon rek genn wàllu bopp bi rek a tooy léegi nag loolu jaaxal ko ñu wax suñu borom man wax dëgg yàlla fu may mën a tooyale sama bopp daal moo ma jaaxal mu ne ko demal ila bahril mahbub. waaw ba nga xamante ne bi dem na ci kii géej googu moo tudd mahbub waaye ba mu fa demee genn wàllu bopp bi rek la kii ba mu waxee loolu nag am malaaka moo xam ni moom
Salfax Yaayil la tudd Salfax Yaayilu mu fekk ko mu taxaw mu wax ko ne ko man sama borom moo ma digal ma kii ma watu te man géej gi baxarul ma buub moom sama genn wàllu bopp sax tooyalu ko malaaka mi daal di koy tifli ci bopp ba bopp bi tooy xëpp nga xamante ni bi tooyaay bopp bi maanaam tooyaay bopp bi maanaam ndox ma bari na ba nga xamante ni bi ndox ma des na ci moom dox naag moom lu mat 800 at waaw 5 siècles 500 ans ci benn tiflit waaw waaye kooku nag moom gisul boppam rëyaay ba moom dafa wax ni yàlla rek moo man waaw yàlla rek moo rëy loolu la wax ki nga xamante ni bi moo ko tifleel rek ba tooy moom dafa wàcc boppam nag ñu suñu borom rek moo man moom mi nga xamante ni bi moo la bindee nii binde ma nii ak ñu dul ñun waaw moom dal di delloo lépp boromam suñu borom nag dal ki wax ni ko wax na dëgg sadaqa abda Yaayilu ana kadalika fa xaala alayhi qisamun nawafil bi zikri hiya li dunia wal axira maal maanaam lii liñ ci jublu di ko génne rek mooy bu la yàlla yëkkati mukk ba nga defe ni yaa ëpp kenn bu la yàlla may mukk ba nga defe ni yaa ëppale kenn lu la yàlla may fekk na mu may keneen lu ko ëpp moo tax nag mag ñi jamono bu nekk dañ daan wàcc seen daraja di gën a xeebu di wane ni ñoo gën a xeebu ñoo gën a faible waaw bu ko defee ngir seen daraja di yokku ci yàlla loolu moo tax dañoo nekk ci mujjug jamono ba nga xamante ni bii daanaka bu la yàlla baaxee ab milliard sax muy feeñ ci yow mbaa yu demee noonu waaw bu la yàlla baaxee kër gu rafet muy feeñ ci yow bu la baaxee oto yu rafet muy feeñ ci yow te yooyu yëpp jaru ko ndax lépp doon ko fii bàyyi fii moom on est que des passagers dañu fiy jaar jàll rek moo tax lu la fi waay joxit xamal ni jox na ko keneen ku la ëppale Sidna Usmaan da daan wax ni moom tabax yu rafet di tax ñoru ko lu mu rafet nga gis ku la ko gën a rafet la tey taxaw di saw la daan wax dara du fi dara waaw man fekk ne am ngërëmu ko tedd ki rek mooy dara ni ko kilifa gi waxee barki Dembo Njaay wax ni bëgg Sëriñ Tuubaa te muy dëgg moo gën àdduna ak li ci biiram man nekk ci lool rek nga baloo ak ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu